moi qui descend. Sénégal, gis nga fumuy jëm. Waaw, gaay riposté nañ bu ñew bu bir gendarmerie. Waaw. Ni la xewé. Fi ci cap screen, gaay ñew nañ ba nangu gendarmerie bi. Bol sax son, nangu nañ gendarmerie bi dé. Waaw. Gaay en cas d'indolence. Fi la xewé gendarmerie, nangu nañ gendarmerie bi. Leer na lay wax. Sax son. Gaay nangu nañ gendarmerie ci desson. Sénégal, gis nga fumuy jëm. Waaw, gaay riposté nañ bu ñew bu bir gendarmerie. Waaw. Ni la xewé. Fi ci cap screen, gaay ñew nañ ba nangu gendarmerie bi. Bol sax son, nangu nañ gendarmerie bi dé. Waaw. Gaay en cas d'indolence. Fi la xewé gendarmerie, nangu nañ gendarmerie bi. Leer na lay wax. Sax son. Gaay nangu nañ gendarmerie bi.